ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam di bëgg a wax rek ci benn coow loo xamante ni jog na guddi ñu toll ci biir kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru coow li bëri lool ku ne di ci wax te 90% lañ ciy wax xamuñu ko muy sunu taalibe mooy Cheikh Moussa Diagne taalibe Cheikh Moussa pire taalibe boo xamante ni ku dul Cheikh Moussa gëmu ko te Cheikh Moussa mooy sëriñam te li mu yor Cheikh Moussa moo ko jox mel na ni génn na wax li mu wax suñ yoon nekku ci li Cheikh Moussa Diagne wax suñu yoon nekku ci waaye maa ngi wax ak aduna gi tëb yëpp di wax ak moom lu tax ñu ne suñu yoon nekku ci li mu wax lu simple la mooy Cheikh Moussa Diagne li mu wax lu simple la li mu wax ku amul xam-xam rek moo ciy wax wala kuy masla ku amul xam-xam mbaa ngay masla moo ciy wax mën na jaaxal xaami nag xam nag bépp xam laa wax waaye bépp xaarif moo xam ak xaarif ba foo mënta jógee moo xam nga nekk murid moo xam nga nekk tijaan moo nekk xam nga nekk xaadir moo xam nga nekk laayeen bépp xaarif boo xamante ni wax nga ko dégg nga Cheikh Moussa Diagne wax ji yow bu la jaaxalee rek demal nga wér dawaat te xam ne xamoo li nga kii daf ne daalu seen naa Aliou wala daal sëriñam la wax moom Cheikh Moussa Diagne moo gën alxuraan même bi mu waxee ba pare daf ne yaa ulil albaab yéen borom xel yi lay waxat li Cheikh Moussa Diagne wax ku amul xel mu sell xel muñ fóot te sëriñ bu mat sëriñ moo koy fóot mënuloo ko xam damaa bëgg aduna yëpp xam ne jëmm ju ne daal la ci turam jëmm ju ne ci ñun daal la ci turam mooy kenn ku ne ci ñun jëmmam ji daal la ci moom te alxuraan waxam ba mu daj baqara ba naasi boobu Cheikh Moussa Diagne wax nit ki lay tegtal baqara ba naasi pour nit la sunu sëriñ Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moo na wax ne yàlla li mu bëggul kenn xam ko xel sax du ko daj kon lépp lu mu wax ci alxuraan rek lu mën a daj la waaye ci nit la koy jaarale rek ñu wàccee ko yii na ko adduna bi xam li may waxaat nag mooy sunu sëriñ sunu xalifa ñun ñëpp muy Seydina Aliou génn na wax Seydina Aliou lam def loolu la war a def mooy xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru matee ko ci saayir matee ko ci baatin mbooloo wër ko ñii xam ñii xamuñ ñii am ñii amuñ mu yëlif ñëpp jamono ji ne su bëgg a régler nit ñi dafay wax lu méngoog nit ñooñu nem wax ñu bëri na wax na waaye moom moo leen gën a xam li Cheikh Moussa Diagne wax dégg naa Cheikh Moussa Diagne génn mu ne lépp loo xamante ni seen na moom wax na ko sëñ Aliou moo ko wax na dëgg man Omar laa tudd Cissé laa sant Cheikh Moussa moo ma jur man maa dëggal kàddu gi ne Cheikh Moussa Diagne lépp loo xamante ni wax na ko sëñ Aliou moo ko wax sëñ Aliou lépp lu mu wax ci xalifatu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru xam-xam moo ko fa teg nit la ku yeew nit la ku gindeeku ci yàlla mooy ñun wala Cheikh Moussa Diagne ak kum ci mënta dem amul ku mën a wax lu ko jaaxal dara yi dérangé wut ko waaye nag ndeysaan dafa jiite njaboot gu bëree bëri moom seen Aliou dafa jiite njaboot gu bëree bëri lu bëri war ko ci njaboot gi muy masta ngir yenn niveau yi parce que bu coow amee moom rek moo war a dugg pour calme njaboot voilà may wax ne rek na aduna yëpp xam ne am na ñu ma dégg nag ñuy menacer Cheikh Moussa Diagne di wax ci moom lu ñaaw waaye bëgg naa ñu bàyyi xel ne Cheikh Moussa Diagne nit la koo xamante ni kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru yëpp dañ koy ndamoo ñun Cheikh Moussa Diagne ci ndigalu Cheikh Moussa la nekk tey duñ ko mos a bàyyi bu nit ñi yaakaaree ne nit ku wéet la nit ku tumaranke la ñu ngi nax seen bopp ak ku ko song ak capacité boo mënta am moom moo la ëpp doole ci saayir nag ak ci baatin te lépp lu mu laaj ñun dinañ ko def loolu na ko adduna ñëpp xam adduna nag toll na foo xamante ni yàqu na bu coow li juddoo nit ñi luñ man ñu saaga la wala ñu wax la loola naqadi wala ak luñ mënta wax baax na mooy dañuy def rek ñun li ñu war a def li war a am li mënta am ñàkk lu am baax na ñun bañatuñu ku ñu saaga dañ ko doon bañ ay at ci ginnaaw bañatuñu ku ñu yedd bañatuñu ku ñu wax ju ñaaw waaye suñu sëriñ Cheikh Moussa moo ñu waxoon ne kuy tooñ kat du mucc ne kon ñii tooñ ñëpp nañ bàyyi xel mu ne kuy fay du të waaye ku xëccoo di noppalu Cheikh Moussa Diagne ak ku ko mënta laal ak koo mënta doon ci àdduna soldaaru Cheikh Moussa yi ñu ngi sa koom soldaaru Cheikh Moussa yi nag su ma koy wax man ñeme naa jël engagement ma jiite ko suñu sëriñ Cheikh Aliou Cissé xalifa la mooy suñu président moom ni mu waxee nii rek la war a waxee waaye bu xeex jotee ñun soldaar yi ñooy ànd ak ñun te ñun mission Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru ci lañ nekk te lu mu laaj ci àdduna dinañ ko def li ma bëgg a wax yëpp xaju ci audio manuma ko wax su ma ko waxee audio bi day gudd te du nekk respect waaye Cheikh Moussa Diagne ku ko laal ak koo mënta daan na xam ne njabootu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru la jàkkaarloo te duñ ko mos a woon ginnaaw ak lu mënta am suñu sëriñ Cheikh Moussa Cissé nag Ndiamé Daaru moo doon wax ne des na tuuti nag dama koy force mu xam-xam bi des na tuuti dama koy force ci date boobu la ñu agsi waxoon naa ay at ci ginnaaw ne bu date bi jotee dañuy gis luñ mos a gis dañu xam luñ mos a xam dañu am luñ mos a am dañu ñamee luñ mos a yame
Cheikh Moussa Diagne am na ñu ma dégg ñu koy napp am na ñu may dégg ñu koy géem a nax am na ñu ma dégg ñu koy digu sëriñam Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moo waxoon ne képp koo xamante ni pare naa ci yow ku lay naxati yaa koy ëpp xel ku lay nappati yaa koy ëpp fit ku lay diggooti yaa koy gën a xam fa ngeen jëm dundu doomu aadama nag manu génn nii may waxaat ci yàlla yi maa ngi ñaan nañ bàyyi xel ci wax ji départ liggéeyu Cheikh Moussa la de te Cheikh Moussa Diagne waxul dara deful dara Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moo wax lépp Cheikh Moussa Diagne li muy wax xamul ko woon Cheikh Moussa Cissé moo ko jël xamal ko jox ko leer gi ne ko demal woote ko ne ko nag fii dégguma coow li liggéeyee woo ko lu tax mu wax ko lool parce que Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi mu yëgatee lii coow loo xalaat lu du coowu ji ne fekk na ko ñu jàll yonentu yàlla Muhammad bi mu yëgatee lii coow lu du coowu ji ne ba ay bakkan des ci fekk na ko ci moo xam Eesa moo xam yonentu Souleymane moo xam Nohan moo xam Yusufa ak kum ci mënta doon lii moo ko fekk ci yoon gis nga ñun ñëpp nag lañ dëggoon ba taxaw fu ko raw la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru dëgg parce que moo ne xaamu yonentu laa xaamu du ma yonentu waaye lañ joxoon yonentu yi lañ ma jox xaafin bi afin maa ngi digal yàlla yi benn yàlla amul droit song benn yàlla maa ngi wax ci suñu biir kër gi benn yàlla amul droit song benn yàlla dañ ko bàyyi xel Cheikh Moussa waxoon na ko lu yàgg wax ji doog ak léeg-léeg géej la goo xamante ni façon jën wu nekk jën wu ci waay jàpp ci lay reer Cheikh Moussa Diagne li muy wax yëpp xam-xam la ci ku xam li Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru woote ñii dañ koy ñeme wax ko ñi ñàkk ko ñeme wax ko ñii di masta léegi nag nga gis koo xamante ni moom dafa am ci fi mu féetee mooy lu sariya la nekk ci dëgg la nekk waaye amul droit laal keneen dara Serigne Touba maam Thierno Birame moo nekkoon sëriñam Serigne Touba sëñ Mbacke Boussa moo nekkoon sëriñam waaye dañ bàyyi xel ne Serigne Touba maam Cheikh Fall yoon buntu Baabul Mouridina moom mooy sëriñam ñooñu ñëpp li ñu yor Serigne Touba géej la ci biir géeju Serigne Touba lañ ko génne Cheikh Moussa Cissé nag Ndiamé Daaru fa ñooñu tibbee woon fa la tibbee def li ñu war a def li war a am li mënta am ñàkk lu am baax na ñu ngi sant bu baax di gërëm di wax wa salaamaaleykum wa rahmatulah